إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا رسول الله صلى الله عليك يا سيدي ويا مولاي يا أبا صلى الله عليك وعلى أهل بيتك المظلومين يا رحمة الله الواسعة أبا نجاة الأمة سيدي ما خاب والله من تمسك بك وأمن من يا ليت كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما الإمام الحسين عليه السلام بوفيك لأن مكة وقوف بكيون بأي بطاقة بكنا يا إمامي ومولاي يا ابن رسول الله نور من عند جبل عند الكوا سيدنا إمام حسين أي بطا خالي بريت يعين توقف نديك نهان نول يا ابن رسول الله نول يجبل إمام حسين دادي يندي مسلم ميندي مسلم جرمو دم كوفا xamndax ñii di ko woo dëggu nañ ci seeni woote muslim daal di dem kuufa xam lu fa xew ndax mun ko xamale imam al Hussein muslim daal di dem kuufa boobu waa ko ñu ngi àndax imam al Hussein koy ne ñëwal muslim daa di dajale mbooloo bi boobu doy nañu ci lu mot ci ay fukk ak juróom ñett ci junni ci ay doomi aadama ñi xaar imam al Hussein imam Hussein ko muslim xamale waa kuufa ñi ngi koy xoor imam Hussein
je maka jubeli kufa waye bobu yazidul la'in yidna li imam ngay dem kufa te xamna li imam bu yexse kufa nguram day daanu mu daadi ko gënon bañ rasul ahwa karam kenn ci ñoom di obeydullah ni ziyar mu daldi ko yondi kufa ne ko demal kufa te tere fa ñoom imam el hussein bu mu fa yeksi obeydullah daldi dem ba mu deme tambale tasare fitna di len ne sen bour yazid ne na ku fi jappale imam el hussein dina la ray nangu salal jël sa wafer am ci ño xamne dañ jay sen ngor jende ko aduna am ci ño xamne dañ niti delu gannaaw mootu njappale imam el hussein am ci ño xamne dañ deggu des fu ñu newoon di jappale imam hussein ñoo ñu japp leen tej leen ñenn ñi ñu rey leen muslim boobu ñu ngi koy wër kuufa ndax ubaydullah nax na waa kuufa ne leen dafa ànd ah armée bu diis bu bëri ay soldaar ku deful lu mu wax dañ lay rey ñi ragal dellu gannaaw muslim des moom rek ca kuufa xamatul lu muy def xamul fu muy dem muslim amoon kenn koo xam ne dafa dëggu woon ci ahlul bayt mu tudd xaani mu daadi àndax kooku am ci ñeneen ñi desoon waaye ba ñu déggee ba taxaloo obeydullahi llahi ñu daadi dellu gannaaw ñi bàyyi muslim bàyyi yonente bi bàyyi imam el hussein bàyyi waa këram muslim nekk ca kuufa xaani ne ko muslim léegi ni ñuy def xaaral ma jël sa doom yi oo ma yóbbu leen làq leen fenn ma ñibbi si muslim ne ko waaw demal boobu muslim mu ngi dem ci jàkk gi di waajal julli àndax mbooloo bu tuuti waaye gisatul kenn ci ginnaawam boobu war nañ ko waa kuufa war nañ imam hussein xaani dem noon yi topp ga ci këram fekk ko foofu ñi koy ne waay muslim mu ne leen muslim man duma leen wax fu mu nekk ba xam da ngeen may rey waaye duma leen wax ana muslim mu daadi jàmbarloo ak ñoom xeex ak ñoom waaye dañoo bëri ñu daadi jàpp xaani yóbbu ko ci pale ubaydullah ñu di ko laaj way muslim mu ne leen duma leen wax fu muslim ne boobu muslim mu ngi tumu ranke ci mbedday kuufa ci xaaju guddi muslim yamshi shimalan wa yaminan la yaarif ma la yafal xamul fu muy dem muy dem day joor ak càmmoñ amul fu muy dugg boobu sonn na muslim daldi toog cëtu benn kër yàggul am benn mère bu génn mu ne ko yow sama doom ana lay def fii waxtu bi guddi na demal ñibbi si sa waa kër muslim daldi ne mère bi aw ma fu ma dem moo tax ma toog fii ndaxam dig ma may ndox ma naan
Mais je suis muslim muslim. Mune ko dugal sama keur dugal gaaw bala sen noni di len fi feñ mune ko aa duma dem ndax dama lay andil fitna nel bi ne ko di nga dugu akay bo dugul ana bas yawmal qiyam lallahi wahdahra ana lallahi wahdahra ni gison na domom mu ngi soxla dimbal te man dimbali wuma ko muslim dadi dugu mu dugu ci bi keur gi di khalat di joy muslim lu mu don khalat di joy dafa ragal a muslim domi haydar la dom haydar du ragal muslim bobu mu ngi khalat imam al-hussein ndax yonde nako ay bataxal ngir mu ñew kufa te wa kufa war nañ ahlul bayt bobu imam hussein mu ngi ñew ahwa kërëm akay andandoram xamul ni wa kufa war nañ ko muslim da di julli di ñaan yagul doomu tawwa mer di tubusi mu gis fo muslim yaay gi ne ko yow sama doom ki de muslim la ki de moy wa keru rasulallah man ma ko fa doom ji ne ko waaw lol lu bax la waye doom ji genna keur gi te mehdi yow ko mu daldi dem ci ubaydullah ba mu demé ci ubaydullah ne ko muslim mi ngeen di seen mu ngi suñu keur sama yaay moko faar ay xolle ki lu mu neef ubaydullah la en daadi yoni arme bu bari ay nit ngir ñi dem japp muslim wala ñi ray ko yagul muslim daadi tegg ñi ñew di wër kër gi mu daadi juug fab jaasam muslim amul ku koy jappale mom dong ci kufa muslim daadi genn mer bi ne ko muslim du man yalla xamna ni waruma la muslim ne ko akay xamna ni waroma motax dina la sede bas yawmal qiyam ci suñu yaay zahra ci niñ ñi defaral muslim daadi genn ba mu genné jambar lo ak noni waye muslim jambar la muslim du tapet muslim di xex ak ñoom mu len di ray ñi taw di delu gannaaw waye bobu dañu sakkan ci muslim ben nit la ñi ay témer lay muslim di xex ak ñoom waye muslim dalul gannaaw ñi di ko sandi ay fitte ñi di ko wër ñi di lal ay pexé ngir ñi japp muslim di xex waye ben nit munul xex témer muslim sonu na waye bayiwul muy xex di xex yagul ñi lal ay pexé daal di japp lu muslim yobbu ko ci ubaydullah muslim di joy ñi di ko xol ne ko yow jambar bu doy ni ana loy joy mu ne ko hana de nga ragal mu ne ko nahnu haydariyun la nakhaful maut mu ne waye lu may joy moy imam hussein mi ma yonde ay bataxal ngir mu ñew kufa te wa kufa war nañ imam hussein muslim di joy waye ubaydullah illain yermande newul ci xol bi mu daadi sonal muslim ba farraylu ko dagg boppam boobu imam hussein mu ngi joge makka jugeli kufa
muy dem di dajé ay nit yo xamné dañuy dem aji ñi jaxlé lutax imam bay aji di dem Kufa ana lu xew mu len di né mu len di wa lam mo xew lutax yegali wul ajam muy dem Kufa imam di len né Yazid def ma bëgg reylo ndax duma jébal ci mom am ci ño xamné dañuy déllu anda imam al-Hussein bobu doy nañ ci lu moon ci ñenti junni ño xamné and nañ ah imam al-Hussein jugé Makka di dem Kufa waye imam al-Hussein bobu mu ngi yondi ay nit ndax déggutul muslim xamatul lu xew ana muslim mu yondi ay nit ñen ñi ñu leen di japp di leen ray waye muy dajé ay nit ñi ñew aji ñu ne ko muslim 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 ray nañ ko imam hussein xamni bobu wa Kufa war nañ ko imam amatul fu muy dem imam al hussein da di yegg fenn fo xamne bobu Yazid ñew nañ ba dajé mom ñi di ko wër mu daal di changé yoon ba mu wëré benen yoon mu dajé waat ak yenen armé xamatul fu muy dem mu daal di taxaw mu ni taxaw leen wacce leen bagage yi mu laccé ne fi moy fan ñi ne ko fi moy ata mu ne ndaxam amul benen tour ñi ne ko aha kay fi moy nay nawa mu ne aha akab xam ba amul benen tour mune ah kay fi moy karbala imam ne yexi nañ sama mam li la mo don wa fi lañ don ñoo fi lañ ñi reye ci la ne yeen ñi andax man kep ko xamne bu go de waxtu bi mun nga delu ñi man lañ soxla bobu mu ngi andax ñenti junni juge Makka ñoñu delu ginnaw daadi ñibi imam hussein kero bobu amul ñukoy jappale ludul juroom ñaari fukk nit ak ñaar ñi mu jige won ak medin ay musiba karbala إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ولعنة الله دائما أبدا على من قتل الحسين وعلى من ظلم الحسين من الآن إلى يوم الدين اللهم صل على محمد وآل محمد